yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ci mbaaxam ci yërmandeem ci ak matam mu defal ñu tawfiq yi ñu woore ko ni mu ko bëggee ci mu gërëm ko ca nangu ko ca fay ñu ko ca ful fay gi ba jullit yëpp xacc loolu yomb na yàlla nañ ko yàlla bool defal. ginnaaw loolu mbokk yi ñu fas yéene ñëw ci sunu yóbbalu koor bi nga xam ne ñu ngi ko tàmbali bi koor gi tàmbali ak léegi di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu àggale ko ak jàmm ci lépp yàlla na ko gërëm, yàlla na ko boole ci sunu nawaafil yi mu gën a nangu. mboolem luñ ci wax yàlla na jëm yàlla tax ci yàlla na ko yàlla nangu, yàlla na ko yàlla barkeel ci barke alquranul karim. mbokk yi sunu yóbbalu tey nag muy sunu xaddisu tey benn la ci xaddis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yi mu doon dénkaane cam aju ci koor. xaddis bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne ñetti ñaan a ngi nii yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala du ko delloo, maanaam ñaan yu yàlla nangu lay doon. xadis bi mi ngi jógee ci Anas ibnu Malik radiallahu anhu mu ne talaatu daawatin la turad daawatul walid wa daawatu saim wa daawatul musafir. muy ne borom bi subhanahu wa taala du xañ mukk du delloo mukk li nga xam ne moom mooy ñetti ñaan yi. ñaan gu njëkk yi mooy ñaanuk wayjur borom bi subhanahu wa taala du ko delloo mukk bu def loxoy neen. ñaareel bi moom mooy ñaanuk ku woor. ñetteel ba mooy ñaanuk ku tukki. ñetti ñaan yi daal borom bi subhanahu wa taala du ko delloo mukk. yàlla nañ ci yàlla defal tawfiqi ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy nangu seenu ñaan. xadis bi Bayhaqi moo ko nettali ci as-sunan. mbokk yi ab julit bokk na ci li nga xam ne moom lay gën di yittewoo mooy ñaan borom subhanahu wa taala, ndax ab julit mënu dara. ñaari koy nit ci bopp laax rek nit rek mënu dara. ñaar ñu ko seq waxtu nekk ci diggante ñaar lay nekk, lu mu bëgg di ko wut ak lu mu ragal di ko daw. li nga bëgg di ko wut sa borom subhanahu wa taala moo la gën a xam fa mu nekk, moo la gën a xam yoon yi ngay jaar ngir jot ci, moo la gën a mën a ubbil ay bunt ngir nga jot ca. moom mi ko xam nag ñaan ko yoon wa ci gën a gaaw gën caa jàppandi ci jot ca mooy nga ñaan borom bi subhanahu wa taala. ñaareel mooy loo xam ne da nga koy ragal di ko wattandiku ak di ko daw. loolu it borom bi subhanahu wa taala moom moo xam ni nga def ba mucc ci nim la ci musale moom rek moo ko xam. kon boobaa la jiitu ci lu nit ki war a xante woo rawatina ab julit mooy ñaan borom subhanahu wa taala ngir musal ko ci loola. ñaan googu nag mu gudd ak mu gàtt bu nee la ñaan sàngam deesu ko delloo war ngaa yittewoo ba bokk ca ñay am ñaan googa. ñaan googa nag gi mu jiital mooy ñaan waajur. mbokk yi nit ki war naa yittewoo waajuram, yittewoo dab bànneexam, yittewoo dox ci ay aajoom, yittewoo jëf ay ndigalam, yittewoo moytu ay tereem ba xolam sedd moom mii waajur mu ñaanal la. ñaan googu borom bi subhanahu wa taala du ko delloo mukk.
waaye nit ki war naa moytu bu baax a baax merloo waajuram tàngal xolo waajuram ba àgg ci waajuram di ko ñaan yàlla ndax boobaa it ñaan gi des ko delloo yàlla nañ ci yàlla musal. ñaareel bi mooy ku woor bu ñaanee borom bi subhanahu wa taala ci mbaaxu yàlla dina ko wuyu. kon ab jullit saa bu wooree war naa xam ne bu amoon lu mu doon yittewoo ak lu yitte ji rëy rëy wartu caa jaaxle wartu caa jàq wartu rëy ci bëtam war naa xam ne rek man ni caa jot ndax ki ko moom am ko sañ koo joxe muy borom bi subhanahu wa taala bu ko ñaanee mu jox ko. waaye ab jullit bu woorit lépp lu nekk ci kanamam ci njàqare ci tiit ci lu mën a doon mën na caa bañ a tiitati mën naa bàyyi xel ne bu ñaanee borom subhanahu wa taala yàlla mën na ko musal ca loola ndax ki wax ji mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du waxantu. kon ab jullit bu wooree na bàyyi xel ni kon ay mbiram lu bari mën naa sotti ci kaw mu ñaan borom bi subhanahu wa taala. kon naka noonu bu tukkee it noonu la mel bu tukkee it ab tukki jamono ji mu tukki bu ñaanee borom bi subhanahu wa taala yàlla daf koy daal di nangu. mbokk yàlla na yàlla nangul suñuy jaamu yàlla nangul ñu suñuy koor yàlla na yàlla xiirtal ñu ni ko ñaan fu mu toll ndax moom lu ñaan gi gën a bari moom mu gën a bëgg nga dolli ñaan yi gën a bëgg. kon yàlla na yàlla gën a def tawfeex ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala ndax moom ku ko lëjal ci ñaan la bëgg na lool ku ko lëjal ci am ñaan yittewoo na lool ku ko lëjal ci am ñaan. yàlla nañ ci yàlla defal tawfiq bu baax a baax ca mu ñu koy nangul ci mbaaxam ak yërmandeem. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban